may say hi at joke. So, we're gonna keep on going. Yeah, you know.
Comme ça, mon bagnard riche à rien. Et puis, non, non, pas pareil. Non, parce que là, il est bon. Mais non, parce que après, n'a pas de scène. Ouais, il est. Everything's amazing, especially the people. We can tell you everything there is to know about over 400,000 different pieces of gear. Tell them, Lenny. Yeah.
nothing yan bago matek.
waxtane xamna na doole kaane bi mais dama bëgg xaar rek xol ñam goobé ba paré mais yow mu def ci do kaane tamen tu mets juste le minimum tu vas def sa noqos li dal moy noqos bi kaane bu sew kaane tumba that's it légui nak nga xaar guuy nak légui nak bu paré nga daaré ñam xol lan ngay yok ak lan ngay wañi tu vois légui mëna def jën bi parce que jën bi dafa noy bokay def rek muy ñor lolo tax tu vois na dol na ben geej ci sax tu vois légui nak xaar rek nak mu ñor nak xaar rek mu ñor gis ngeen ko ni diir ci ma ko tek à côté pour que mu ki sama ñaar du le mo ne pour que mu ki légui ma ngi rek ñoo raxas net pan bi comme ni ma raxasse won netatu bi rek donc lay raxé pan bi légui nak ki ga li ma lenxaliko def ko ci légui nak nga jël sa temps nak xaar yépp ñoron do yépp and xam nga moy lool ya ma gëna xam tu connais mieux que moi ñu soppu double nak ci kanji bi nak tu vois anta soupu kanji ba nga xaar ma tontu ni ci il y a des gens qui ont écrit tout à l'heure li nga ne lan lu mu wax balel ma je ma bëggon def noqof bi anta ngi nonu anta dugg ci na wa pari yak ci nañ inna lahi sa taybas baxna li de robe la robe li dal robe yoy la robe relax yoy robe sumbu xol yoy robe la robe yu jatt yoy voilà c'est ça en fait c'est une petite robe OK so she say Amina la Lyon she say salut ratena wa sum kanji lañuy togg rek bari en fait après bo lo ci kom fekewul rek laj mako après ma expliquer la amu ben problème minna lahi sa tay bas baxna li dal robe la robe gatt la donc ah bébé amignono wan dafa ñew caractère tok ah mu ngi wax lol man ngay couper waaw ma la couper nank kati saw tay ban la tay soupu kanja la soupu lo jeri tay soupu kanja bu til dañuy togg ante la reine de paris est là soupu kanja bangi ni yow sefitu jara elle dit jank li ngay togg neexna trop te trop mais ami foulard bi si sur la tête aussi je vais mettre foulard parce que kéro sama frère bi lolou ma néna ba togg da ngay def foulard sa bop légui nak wo légui nak dina def foulard bi def ki bi comme ça né dég na boy togg boy def foulard bi defay dina def foulard dég chéri bu wax dara ndey lay wali fara maren bi waaw walé ngeug dé xalé bax xalé am teranga kuko djégé mu téral la c'est délicieux de hein Ibro Camus c'est trop délicieux même couvrir tes cheveux la prochaine fois c'est mieux OK Ibra mais nous quand on cuisine au Sénégal on ne te couvre pas les cheveux hein? on cuisine comme ça on n'a pas besoin de couvrir les cheveux pour cuisiner voilà donc je fais juste comme on fait au Sénégal hein? Bon je peux mettre les tagal peut-être quand j'ai envie mais c'est pas tout le temps que je vais me couvrir la tête quand même je vais essayer quand même quand est-ce que vous avez fait je mets kané bu sew bi bon dama len natal pour que ngeen comprendre parce que kané bu sew mom dafa nekh ci lu am jeunax yoy so gis nga li la def ci kané bu sew tu vois parce que man kané bu ki bi la mom la jël ma mixer ko blend ko ba mu dom bu sew ni non li nak lañuy xaar nak mo genn goût ñor dégager le maximum de goût donc c'est que ça légi nak ñu xaar ko nak guuy dégager ñu ñëw défar pagne bi def ñama jeun yeex yoyu parce que man je fais néna la damay def soupe kanji bo xamanteni dafa am yapp ak jeun bop xar la ci def ak yapp ak jeun ma ngi ñëw def ki bi ñu koy waxté sax oh my gosh yel bi ma ngi ñëw def yel bi ñëw def jeun bi crevette beex bagage yi tank amu tanki sax
Bon, désolée pour celles qui n'aiment pas. Moi, je mets. Mariam Diagne, elle dit non, fidèle, nga guen tay. Sa tay bass baxna. Tay mom robe la solde, li de tay bass. Robe la, robe gâte. Légui, oh, attends, où est-ce que j'ai mis là? Non, gouille mom, on commence di guen nank. Mariam Diagne na so ba lek ñu lay xaar. Yow rek dañuy xaar pour commencer. Fo tollu. Téwu même. Thank you. Somebody's write something. No problem. I was very busy after. Okay then, it's not the problem. I did it. No problem, I did it. Bon, je cherche les pieds là. You did it? Yeah, I did it. Bon, alors les tanks là, où est-ce que j'ai mis les tanks là? Hein? Oh, mais... Voilà. Oh, Vivi, I did it, thank you. It's nice to you, but I did it. Thank you very much. I did it. Yeah, we let them have. Come on, like, Jose, cap, thank you. Jose, Len. Len, come on, Jose, Len. Regardez, ben mais de partir du jeune mais des côtés pour économiser un peu. Comment on va passer les astanquiers? Maman qui est en train de me croiser quoi astanquier? Donc pas de la idée de rien un jeune hier. Bon, je vous montre votre chip là, comme ça vous aurez quoi regarder. Moi, y a rien à regarder. Hein. Donc lolu motax ma jël kandé bu mag dé mais yow ça dépend de li ngay togg rek selon sa chine si ngay def kandé. If you think you know where the name kind comes from, you're probably wrong. It's not because they're kind of tasty. They're delicious. Fish really good. It's not because the people who make them are kind to their ingredients, although they are. And it's certainly not because when they're found. Thank you.
freedom. Bravo pour Corée, c'est la freedom. Je m'appelle Delmoy, madame. Mandelima Delmoy, madame. As a business owner, it was a big milestone to be able to get to that point. I'm
légi nak jeun yi lañuy ñëw rek def ci xolal jeun sol la jeund gis nga mom dafa neex ñorol te am problème te parce que jeun bo leen am rek baxna après da ngeen lay dindi yax yi rek def ci tu vois le genre mais man dama jeund sol dama toy ma dum ni dem oh man do gele dama toy ma dum ni dem yeen wa fa khas ko walu leen ma dama tan dum ni dem I'm going to go to the hospital.
J'étais chez la pédiatre, mon enfant est malade. J'ai rien regardé. Voilà, ce que quand il est lagn togo. Buñ koy togo dañu jël ñu koy wax ci sax dañu jël sori. Dañu jël cin bi ñu tek ko par rapport à ce que ni muy doy. Sama diwtir yeb nekati kep na fi. Bouteille bi ma ko tégué nek dafa bënn tayiguma ko. That's it. Du direct sama xarit bi néna lebula fan nga je te vois ok man lebu man yof te ngeet je suis né à refus que son papa il est de diouté bi dal lekate limay wax ak yeen yep diouté bi kepp na fi lima ko tege ci wetu gaz il faut faire attention. Tu vois, les du coup, duty bi genn heureusement ma amul duty bal man xawma tay buma amul won duty tay fa la djem cha tay la duty bi yow mo ngi ni gis ngeen kep la def aja may len ma 2 minutes rek ma nettoyer li c'est grave en fait c'est très grave c'est les aléas du direct. Andrea, a tax advisor, is meeting Mitch thanks to the personalized advisor match. His tax situation matches her expertise. The sweater's a coincidence.
Block Advisors. Your personal tax specialist will see you now. Tu es notre reine du goût. Dégal jaara ndoy way dégal jaara rek non da nga waxé dom waxul dom bay rek sama xala bi dina lebu fan nga je te vois lebu yof voilà donc reine man tamit mangi doro watch li mom nuruna lu dafa lu nalu nuruna lu dafa. Tu es notre reine du goût. Merci, Jara. Famille, papa, Tionsek, Rek, Fitoj. Hop là. Hop là, def. Hop là, def. Famille, papa, Tionsek, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là. Maintenant, je vais faire quoi? Je vais faire tomate farcie. Comme dañ may togg dafa bari ma tubb ci ñaari kuddu légui après ñaari ben kuddu lu sax touti man limay togg dafa bari motax légui après ma la dé def yi deugar c'est-à-dire yap bi ak yeb bi gejje yex yoy ma def gejje bu doy parce que soup kande dafa bëgg gejje dafa bëgg yeet ma def gejje ak yap bu doy légui nak après ak bop bi man lamay def soup kande jeun yap ak machin chan légui ma defé yoy yeb ba pare ma dalé def ki ba ma xantine ñorna ma préparer netatu bi netatu nak mom da nga jël sa temps diko ségg di dindi ben par ben parce que dafa bari xéer. Légui ma ci la défé nokos bi kané teumbal kané bu sew ak kané teumbal kané bu sew ak netatu bi ak safsofal bi nga utiliser c'est-à-dire magie wala ki kané teumbal kané bu sew netatu bi ak man duma ci def yoyu parce que pour man yoyu soxloko tu vois dama koy togg chaque jour mu neex ba bëgg dé té yoyu duma ko ci def légui buma défé lolu ba nga xamné ni mu ngi bax légui ma def lo am rek yow crap. Lo am yow c'est sa frigidaire rek crap wala lepp lo am légui da ma da day jël ki bi kanji bi ma mixer ko ma def ko ci lolou dal la légui lolou lay xaar ni fu mu ñor bu gëné ñor touti ma sokk ci def touti na bu j'espère que je me fais comprendre li dal la wa am tek ton sek ñu enjoy ñu ma nettoyer fi touti I'm
Yeah.
Utiliser coup de bande, ouais, d'accord, pour soupe kadja, ok. Thank you.
Thank you.
ni sa baram gis nga deful trait nga xamné dess na ndox mi dafa wara wañé gis nga légui da ngay baye jël sa temps baye ko ba ndox mi wañé ko buma ma nga xol kanja buma amé kanja dama ci doli kanja parce que man quantité bu may top dafa paré motax dama ci doli kanja ni mon kanja ma gay baye ko mu gëna fer mon na kanja def mais ay soup ki kanja yoy jaru ko bo jëlé sa temps baye ko rek dina dem ba fer tu vois am def ci touti ki diwti légui ni gobi mom ñoon mom Thank you.
Voilà. Quand di lek soup kanji di gis kanji yoy man sawruma ci torop dama bëgg kanji bi sey ci carrément ci biir. Yep yep andando rek ngay lek di daj ay yapp di lek di daj ay jënd di lek di lek li. Lool la bëgg man. Voilà. Non. Dina mën commencé déjà far ndax kanji bi ma ci gis nga. Mën commencé déjà far. Ta sauce bi gis nga bo défé sa baram ni. Gis nga mu def trait bi. Gis ngeen trait bi xaar mo lenk bala mo ci. Gis nga? Tu vois le trait? Sauce boy mën ci togg nak domo da ak lo mën ci togg gis nga nu mel nga def sa baram ni nga gis très bien delouul xamal ne sauce bi presque ñor na c'est à dire sauce bi gis nga nga def sa baram mi nga sente gis très bien boy def sauce béchamel sauce boy mën ci def sauce boy mën ci togg xamal ne sa sauce ñor na presque xam nga la consistance bi mu soxla xam nga sauce bi bu sedde day melni ku dangaat fum ne consistance bu mu soxla amna fum ne manexé mën na wañi sama gaz parce que consistance bima soxla amna ko lima importe amal importance pour ne moy kanji bi andax mom rek ñor mais meun na wañi sama gars gis nga xol fu nekk ni di nga ñu commencé ki gis nga sauce bi li nga ci lima ci bëgg amna ko tu vois trait bi boko amé rek xam nga normalement bu ñorul boko défé day déllu gis nga trait bi boko amé rek xamal ne consistance bi nga soxla am nga ko légui sapali say affaire mo ci def am nga mais billahi wallahi lazim soup kanji bi neex na trop ëpp na liñ koy doyé ëpp na liñ koy doyé li boko bëggé dañ koy order on 201 554 4728 you got to order it because this one pour ñun la ak ben customer you see soup kanji bu baax bu xamu téré ni happena gis nga yi dal lay xaar mu and dox sauce bi rek legui je reste encore ben 30 minutes rek legui nak rek ma fay sama gaz nak gis nga wañi ko jël sama temps du après dama koy gëna wañi duutir bi yegg ba ci taw li mënu ko dogal li ni mënu ko dogal man damay togg chaque jour di utiliser couteau chinois bima am te pourtant du def dara gis nga day dem ba fune li buma ko bayé jaxase lepp day den ba don sauce bu dang bobu mais j'ai encore ben 30 de minutes pour mu ñor voilà li moy soup kanji légui nak ku ci am question mu laaj ma répondre à sen question bala may tecc di dox xoram bi nak mom mo dess mais dama don xaar ba paré yépp ma sok ko tester xoram bi rek mo dess fu nek ni bon je mets un peu parce que xoram mom dafa gaaw wax te li gédji bi si nek dafa sax des trucs comme ça gis nga je mets un peu de sel légui ba après ma xol lay doli tu vois voilà donc j'ai presque fini sen soup kanji bangi non ma xol sen ndax kenn bind dara voilà bon mu ngi non gis ngeen ko ni muy gousgousi liko dess nak bariwul dara sen soup kanji yel jeun kom bop xar yap xar ak crudité de mer voilà tout est dedans voilà ngén tari soxatul muñ wa parce que ku jëndul du ci ñam ku bokku ci fami bi du ci ñam ngén tari soxatul muñ parce que grawul ñun buñ koy lek dañuy wax bismillah dar duñ dal bismillah mom ku ko jital dara voilà donc voilà diw sa diw tir mom daf ko soxla mom daf sa diw tir bam saf sap def ko bam neex ne après mom tioli du bari ngén tari sortul muñ ngén nan ki bi capsule ki bobu siro pat attitude nak bi du pourier Marien nak tu n'es pas gentil ça m'est wayé je suis gentil
légui comme té dama tal gaz bi non ton fek man na way comme té dama tal gaz bi j'en profite en fait pour recevoir ben chep dama ko reçu tok ko tay dama koy reçu rek pour am tomate bi donc lamay tek sama dawlit gis nga bon le temps que ma xaar li ñor rek ma mëna reçu tok bi mu ñor tomate bi so damay tek sama dawlit oh my gosh voilà the texture I want it nit ni ñu nak baye lepp mu gauche gauche and ñor ci ba gis na wala kanji bi dal yaq ko ñu ngi nonu ab jarul ay laaj parce que fruit de mer yi dafa saf ba paré tu vois nga bëgg ci bolé wat lu né nga def ko ci ci nokos dafa yaq goobi jarul lolu yépp xolal defal say yib ba mu saf légui nga nokos ko nokos bu simple simple gis nga ko ni gis nga ko kanji bo gisé xamné mu nga ca tu vois gis nga moy non voilà lima ci texture bi mu bëggoon amna ko togg nak xel koy def c'est à dire yow da ngay setlu ubbi sa beut di setlu comme li am aduna rek di deglo say beut luma la jox lool la gis nga fu nek ni fumé wañi gaz bi jot na parce que soup kanji bi dang na ba paré tu vois andando yépp nak di ñor nank rek après nga sapali paré nga ci tu vois toujours que la texture est là donc ça veut dire que ñor na xam nga donc voilà xorom bi mom na nak doole mais comme tay yakamti wul j'attends un peu voilà billahi wallahi soup kanji bi neexna barka non damay bañu wax sax parce que sama yarama téré wat non soup kanji bi il est bon il donne de l'argent bismillah bismillah non soup kanji bi neexna top ëpp la neex bébo ngeen tok seen kër ngeen doxal ma ay photo nak ma ko nak yi tam li ngeen def nak hein photo ko rek yonne ma ko rek ah lolou daf may beglo ki lu mu wax ko wax ni lu mu wax way Mariam Diagne la wax chérie wala waxo dara complexa complexe ki ya tibal ma dama biir wala sama dom bi di lak eh dama sa tiñ bi oui ma chérie xala outal ndox nga nank ba paré nga melni kuy galax ndako rek xala nga def ni nga laal sa tiñ bi ni deng chérie deng nan soratul muñ nga lek ta muñ nak ep na wa parce que fo nek sax yow fo nek ma xol la la meuna defal ndax ku bir mom dañ koy neexal nak nañu xanti deug rek hein kuy xaar un beau bébé dañ koy neexal nak fo nek rek chérie yow ko fi nga ne rek ñena ma tumbel ma dama bir no gay amuñu choix quoi da ngeen kay defal nak il faut reprendre les plats là ana sama dawlin ba sax il faut reprendre les pois plats wa wa ndana ndal jeli way way ba yexna mo rap ko ko ya ka do man dim so ne wa ke na so ma ba wa Yeah.
na li par damay defar ben début tébu djëm dama kay dok reçu ba mu dok rek deg légui ma dimbali len wan la len mais yeen mom vraiment yeen nga bëgg dëkk sama kër gi dé donc dagati na soblé def ci yé ñaari soblé ça dépend so ni nga bëggé kané bismillah mo mu la téxé man nga def xorom ba paré bismillah bu la néxé man nga def xorom ba paré yaqku ci dara def na yét bismillah tuba doolin bi soxlaw muy tak banam pouf oh my gosh fami verte yeen légui nak nga def say soblé début ki la chef de tuba ñu ra ko ci dab ni do len ma jappalé man ñeena poser question wané do len ma jappalé voilà légui li moy début chef de jeub bi tuba mo def tomate bu defa tomate bi Thank you.
bay diko yeungal ba kër ba muy tass tass lool moy ciébu jëm bu laajé 30 minutes ba bu laajé 10 minutes ba na lu mu laaj ci minutes lool la gis ci ba dañ ko fi bay bu di nga bu ciéb bi dogé lo bëgg yow di ko am ciéb bi fi lay fi moy tambalé bi mom moy ci mais man dama lima reçu ni ci tomate dafa bari lima reçu ci tomate dafa bari so dama ko def juste parce que dama bëgg après ma wañi wat pour lu may togg lu am tamata ma jël def ko ci tu vois gis nga dañuy jël suñu temps nak dé ko jëngal diko yëngal ba kay ba muy dox wa légui nak doyna na wa après dina lem force fotol bu doggé ni muy mel gis nga jël sa temps nak bo paré nak nga wañi ko def ko fenn tu vois bo amé waré am gën xam nga xamné do am temps wala yëmel non wala nga bëgg reçu pour que après yow boy togg ay ciou lepp loy mën ci togg da ngay ñew rek def ci ndox mi lool mo lool nga tangay ma koy reçu man bu may togg dab pour xéñal kër gi ben yoon damay reçu walé wala ma defalé benen facilité xam nga li ma wax légui yéna ngi seen du ki ba suppu kanja ba bon mo mu nga ca min nan mu nga ca ni yi ko gis xam nek mu nga ca ba wala donc voilà c'était votre rubrique cuisine après dans les photos vous donnez dans les mains comme ça vous êtes comme 16h il doit faire quoi là de ce temps là bye pour que bakar ba nous donc voilà donc c'est que ça hein voilà donc mon gino légi après dina len fotol ngén gis bu dogué naka lay mel voilà sénégal djëm kanam hein ni da la len indilon tay ji di len ko won tép bi mom pour ma expliquer len mu gal rek boko reçu won tay bamou dem ba ki ba ñor def say légumes rek def say légumes bo paré def sa légumes nga def sa nokos bi da ngay jël soblé kané bu saw kan teumbal nga def soblé bi nga ñu lu galé that's it li doomu la légui wala ko fi naré xaar day yag parce man damay jël sama temps ba kerba muy ki sorry man you're too loud légi soupe kanja bi mo ngi ni paré na yeen ñi du wax naan banta bi moy tax mu dang gis nga mo ngi ni paré na banta bi li du kuddu ci noir banta ta mo ngi ni dang na ci ba donc affaire yi mom technique bi jaaral fa nga wara jaar rek yeneen yeb ay arama jall la mo ngi non kanja bu baax def à la tête de mouton gis nga ni ci ba yakal ko ya zaida ko dussi yakal ke sama mak mam binta yakal ke sama mak gisi alakhira yal nako yalla xare aljana muy zal mi nga xamne mo def sama xol ma meuna defar ay cadeau pour nit ñi yakal ko soxna ay dara walé sék sama fanti yakal len ko yeen ñi nabu fal ya cham donc voilà jël sama temps ko ko ba mu neex ci kanji baangi non goor yi mom fu nek xalam na ni tout la ci doli rek xol mo la ma def ci touti li mu jeex tak mais sino mom goob bi mom ngi fi soxna geej gi ba soxna yeet voilà mo ngi don voilà leen gis nga ko ni bo ne ni rek sa loxo jall la gis nga mon la ne sauce bi par nga gis nga voilà ëpp na ci goob ëpp la def ci goob la la wax ni ay fo nak li mom dang koy yëngal ba kër ba mu ngi dox nak bon
ben jour dañ tok ci bu jot mais wonon la ni de toute façon non mais pour ni voilà donc mo ngi nonou man ma ngi ñew nettoyer ñew rahas ah j'ai été ravie de vous compter parmi mes invités chez moi. Je vous remercie de votre patience. Hein? Je vous remercie du fond du cœur de votre patience. Donc, je vais vous dire exactement ce que vous avez fait. Donc, je vais vous faire une photo. Hein? Vous avez fait une photo. Vous avez fait une photo. Li mo bëgg ci xolam yalla nako yalla defal ay way tardé na oh ma chérie djobu djubu yow tam tardé nga lolum dé néna ay way tardé na nga melni école dé légui nak gis nga tamata bi da ngay jëss tam diko yëngal ba kamba muy dox bon voilà soupe kanja baangi nonu parina maangi ni di reçu ciébu djël voilà tamata bu bare mo wañu ko def ci am ci té bu jot am ci lenen il y a un mois presque wonon na len ni ñuy recé xana neex ci tali nek ci tali bi rek tali bi mo joxe xaaliss chéri non la di nga gissat après live bi soupe kanje lañ doom defal soupe kanje bu baax lañ doom defal gis nga ko niche djoba djuba mo ngi ni gis nga après nga xol vidéo bi jël sa temps kanje bu am base crevette yeex yépp nga ci du joy crap yeex yépp mo ngi non. Voilà, gis ngeen sol bi numu gawé ki day pass après do nek di dindi ay yax ak yépp. Bon après bo xolé vidéo bi rek di nga gis c'est très très simple. Tu ba ni mom dang ko yëngal mo. Jël sa temps diko yëngal ba kër ba muy dox. Bo bëggé ci bu jëm bu neex mom. Jël sa temps da yëngal def ci ndox ci tamata bi. Nga yëngal ko ba kër ba muy dox. Donc ney job chéri def na ci ay jox. Mais yow di nga am temps xol vidéo yi di nga am temps xol vidéo yi ci ba donc mo ngi non li am solo rek moy jël sa temps togg ba mu neex ay lima raté dotul ma am liggéey li rek mais yow di nga am temps xol vidéo bi dañ koy record dañ koy enregistrer après di nga am temps xol ko xam nga xol bu baax la nax lan lañ def ñunu bi ñu def bi ñu paree def ñu dëgër yi yàpp yax yooyu bi ñu paree def kii yi ma bañ tubaab yi non bu leen bañ nag chéri ay li ma xate waa ndaak sàll ëpp na non ndaa da ngi noonu waa ndaak foo nekkoon yow tamit ah da ngi man suma ba léegi maa ngi lay xool xool naa la gauche xool la droite gis ma maa ngi lakk rek non je te jure maa ngi lakk sama yaram bi yëpp ngi lakk oh my gosh naa fo nekko da nga doom liggéey waa liggéey bi nag mooy priorité nag ngeen liggéey foofu ma leen di liggéeyal fii du dëg moom xam naa dinaa raxas soupe kanje moo bëri ay affaire bi moo tax nit ñi xam naa duñ ko tax naa dañuy xool vidéo bi rek mais duñ ko mos a reprendre non soupe kanje moo bëri ay problème ci bopp dina tak fii diwtee tak fii lii je te jure hein c'est too much wax too much man non bul bañ tubaab yi nag mbaa ndax tubaab bi ñooy joxe xaalis bu bari bi so maa ngi nit defar tamaate bi so bo après boo leen xoolee di ngeen gis après vraiment naka laa defee soupe kanje bi de façon très très simple xanaa di servir reer sama mère bi rek waa loolu la loolu la de loolu moo tax nga rete ko mais tu pourras regarder après di nga mën a jël sa temps xool lépp comme ni nga ko defaree non soupe kanje moo bëri noo bëri ay tilim ëpp na naa lee lii moom benn affaire la def ko lu bari def ko bi dara di ko lekk un mois moo bëri Ndey Diop maa ngi seen la famille fruit waaw gis nga ñoom si pax gis nga
ñom roti ñom kabax yépp ngi ci biir bi ay onglax yépp li jar man gis nga man gaz bi ni may def li mo doon metti sama bop bi you look good thank you lucky how you doing I was doing some okra sauce. I don't know if you know that. Some okra sauce with the palm oil. Gis ngeen tomate bi dimay commencé di dox xaar mo won rek. Di bi mel ni li togg mom. Defna. Gis nga tomate bi ñu commencé dox mais dess na xola xaju bu dox deng. Tomate mom dess. I like you so much. I always watch your videos. But you don't understand what I'm talking about, right? Thank you so much. I'm trying to show people how to do some, you know, African dishes, some African recipes. I think that you have this kind of okra sauce, right? I'm doing some okra sauce. We call it soup kanja. Because I want you to discover our testes. So, soup kanja man ci dolo wa diwtir parce que diwtir mom lañ wax kanam. Tu vois. Voilà, li def nak ma denc ko pour ben kaldu bu may togg rek nonu. Ma def ko ci nonu upp na. Légui soup kanja bi anta sec. Waxem sa chini tamit machallah hi sa chini kay non machallah la def yow anta gisuma sa saka ba de anta bay ni nga mel sa chini kay machallah la def mom wana tay mo tay lay raxa sara wala mo ngi ni ma ngi damay reçu wala tiebu jeun en même temps yow anta yow mi borom tiebu jeun pari wa pari ku bëgg tiebu jeun bu neex rek dem len ci anta sec ngeen am xew ak yoy mu def len tiebu jeun ta dara du yëngu wala jeun mom jël sa temps dou rusiko ba kër ba tamate gi nga bu ñorul moy indi sa ciéb di saf vinaigre non I'm African too. Where you from so man mom fu mu nek paré na ak yeen sama contrat ak yeen jeex na I'm almost done with you. I'm gonna turn off the video soon. Len ma ngeen bay ma nak ngeen nek sama keur gi pendant toute la journée. Hein? Ma invité len sama keur toute la journée. Ap na te servir ma len dara ngeen nan sax. It's too much man. I gotta give you something to drink. Voilà, té bu jeun pen damay day dox. Té bu jeun pen damay day dox. Té bu jeun pen damay day dox. Jël sa temps rek di ko yëngal dakar ba am rek comme sa xalé bi wacce rek da dé daw jox la mburu bi nga défal ko ci dëwlé dëkk ayen ba légui xamulén fu biram dëkk yeen ngeen indi ma biram yow han ma jël ko rek da di ko ñunu fi rek door ko ba muy bëgg dé mu jël jalika non wa jalika ka nangu aduna lo nangu dañ la koy tek relation professionnelle relation amoureuse lu mu mënt doon bo nangoo doon Saint Pierre ñu fompé la bo nangoo doon chez roi ah ñu def la chaise ram rek mané nga jëssa bop rek bazar de ko luñ la def nga nangu ndax da nga jëtal intérêt ëpp na motax ñu lay football di la kumta ba di sammi ay bér di la door ngay tok di mum lol du vi sama chebi de sa nokko si ñoo koy jagal hey yow man nga tok yow tam man xamna la nokos ren du goût rek ep na machallah wa gis nga def sama nokosi mom je vends partout I'm selling everywhere some seasoning all kind of seasoning for chicken for turkey for meat for jollof rice everything you wanna do I'm selling it yeah
nok ci mom day dem France, dem Italie, di dem Allemagne, di dem fepp ci aduna bi lay dem fepp. Gis nga parisien bobu mën na tombe de dafa ma bëgg jappalé rek. Budul nok ci am nañ tamit ay cours privé de cuisine. We teaching people to cook African dishes and all kind of dishes. So when you want to know better about our dishes or our recipes, you can just contact me. I'm gonna show you how to cook good chicken, everything you wanna cook. How to do it good, like really tasty and yummy. Ah, mo ngi non nak sama gaay, ku ci bëgg jang rek. Ah, élève bi buñu leen waxé ngeen xamné lépp dëgg la. I'm going to speak. I cannot write up. Alright. So man légui gis ngeen tomate bi mu ngi commencé dox mais ba légui dogul gis ngeen ko ni ara ba dimbal leen rek xaar tomate bi dox na yeen rek gis ngeen mu ngi commencé dox mais ba légui dess na gis ngeen mu ngi commencé dox mais dess na ba légui da ngay bay ba mu tass jël sa temps fi dara jël fi yakamti wa ndax bo togg li ngay togg bu payul mom mo yow sama dom bi day dem Sénégal le 12 jours. OK, da ngay odo wala nokos inshallah commander nokos ak soul wa d'accord amu ben problème chez le boy barkat bi bu do non yow kéro xalé duñu am ay cadeau ngay jël say euro yu bari yonne mako ñu mën ci jënd ay cadeau ak ay néw pour xalé yi tupu ñeer yi. Donc je t'embrasse. Na la jaay nokos ak soul bu baax, bu lu dar met. Donc mo ngi non. Légui, soupu kanja baangi ni, comme ni ngeen ko gissé. Like dina bu gakku. Ni soupu kanja baangi ni, gis ngeen soupu kanja bi, lu mu leen ndurul rek. Won lañ leen étape yépp nak fum na nak kenn duma wax né mënul soupu kanja wala fi la gina xi jaak ki yeex li dénga mu ngi ni gis ngeen ko ni yi ku ko gis xamné ëpp na. So boko bëggé tamit mën nga ma wo odo ko ñu togg ko ba mu neex yonné la ko tamit tu vois soupu kanja ba ngi ni gis nga li ma ci bëggoon texture bi ma ci bëggoon mo ngi ni tu vois légui ñi né won bu wañ bi day tax mu dox mu ngi nonu dang na ba dé ñinga mu ngi waja dox nak gis nga mu ngi waja dox tax ciébu jeun mom bo bëggé mu neex don ciébu jeun penda bay comme yu penda jay wallahi la lazim da ngay jël sa tank togg ko ba mu ñor rusi bo xamantane ni day dox tax ko dogul mom li nga ci bëgg du am boko rusé ba mu dox nak mom bo xey tag rek bo ñuluk rek la déssé du bari cécé soupu kanji bi mama am miyam ça va soupu kanji bi baxna ah wa tudde na la ko chérie tudde na la soupu kanji bi mo baxul dank sax lamu saf moko dak so mo ngi non ah la la donc moi j'ai fini avec vous hein tar ma won len rek li bu doge nan lay mel légi nak mo ngi non nak ngeen jappalé association and taxaw ñu wër ci yalla tax pap ñoo ngeen yonne ko seen ay orange mané 77 190 77 67 ngeen jappalé ko parce que liggéey bi muy def dafa metti hein sourna soupu kanja VIP ëpp na da ngay dafa seen yox nak yonne mako ba ma gis seen photo yi atta gisaguma sa saka ba légui. So mo ngi non tomate baangi ni di wajj dok mo ngi non ñem jappalé pap ñoo association taxaw ñu wërna di ta yalla tax parce que il aide les gens à dégarpir de la rue
mu ngi leen di jàppale di leen sang xam nga ne nga fekk koo xamante ne ba mu gëjee sang mën naa mag na 10 ans wala 20 ans nga jël ko jël sa temps yow di ko sang ak risque yi si am yëpp xooloo loolu di liggéeyal yàlla kooku moom yàlla dong moo koy fay ngeen jàppale ko ah di ko yónnee seen ay orange mané 500 sax wee mën na jënd leen sag di yónnee ko seen orange mané xam nga 77 oh my god Marème 6 sama tourando 77 190 77 67 waa ji dafay dem ci tali day dem Kaolack Thiès fépp lay dem di fekk ñi nga xam ne ni wéruñu mu di leen jël di leen sang ba ñu set solal leen yére yu baax taayale mu ngi nekkoon siège am foofu la daan yóbbu nit ci pour ñu toog am fu ñu toog fu baax mais xam nga sénégalais yi créel nañ ko ba bëgg ko jëlee foofu ne këyit yi parewul donc ku ci mën a jàpp ci këyitam yi rek nga nekk ci administration nga jàppale ko ndax association bi toog mu ngi nekk si 77 190 77 67 man mënuma lu dul porteur de voix bokk jënd naa carte dama am sama assurance bopp may naa ko assurance 3 mois bon je dis li ma def xam naa nit ki warul wax li mu def sax mais dama bëgg ngeen xam ne rek ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp waruñu ñëw rek toog di soo seetaan rek war ñu toog di seetaan rek dafa ñu jàppalante suñu biir moom mu ngi ci 77 190 77 67 ngeen yónnee ko orange mané wari wala loo leen mën ngeen jàppale ko ngir yàlla ak jëmmi rasulillah ndax ñooñu ñuy xeeb noonu ñu nekk ci mbedd mi ñooy bare kilifa yi ah ndax waliwul nga si façon bu nekk nga ci keroog maa ngi déglu si groupe bi am ci koo xamante ne nii wérul dem géej di lakk ay jën noonu ñu fekk ko fa taal ko ba noonu la déewee xam nga Sénégal yi ñu def man comprendre ma boo koy xalaat sax yow doo bëgg doon sénégalais da ngay gis dëkkum tubaab bi waxuma la nit ki de waane xaj bi sax da koy fonk ñu ngay échographie xaj bi ñu ngi koy facc ñu ngi koy anniversaire sax dañ ko defal xaj bi am na si xaj boo xamante ne moom dañ ko doom anniversaire ñu defal ko gâteau anniversaire bu xaj moom daal dañoo commencé di dagg rek xaj bi ne nii rek jukk xam naa day bañ moom mu topp si mais bon pour rire ah pour juste pour vous dire que tubaab moom fonk na doomu aadama ba fonk xaj parce que il faut rappeler que xaj si nit la jóge bi dégg naa yàlla bu mu doon defar nit seytaane bu mu doon benee saam xol bi tàng ci ñi kii war a ñëw war a doon ku am importance mu jël kii tufli la je pense la ko sàmmi rek mu dal si jumbax bi rek rek loolu la ange jël rek dindi ko rek sànni ko loolu moo doon xaj après looloo tax xaj boo gisee dafa bëgg nit xaj boo gisee dafa jege rab ndax ki ko indi ki ko sànni affaire bi la ak jig nit gi mu jóge la donc mu ngi noonu derrière ma grande chérie léegi dox na nag léegi yéen seen wax jéem na léegi yónnee leen kooku noonu ngeen jàppale ko ma boo leen bëggee tamit suñu association bi nga xam ne dañuy jàppale tamit bëkk démb yóbbu nañ cadeau pépinière de Medina naa dugal photo yi après yóbbu nañ leen ay cadeau yóbbu leen ay meew yóbbu leen ay yére fàttaliku leen ñi nga xam ne ni amuñu yaay amuñu papa ngeen jàpp ci ngeen lekk seen dibi naan seen meew naan seen coca te doo leen am benn yére mbale that's too much da ngeen di mel ni comme Bassirou Diagne sama di jaay bala Mariam Diop Makhtar mi nga xam ne ni woon taxawu na woon taxawu mbokk taxawu ñi mënul ba tey jii man xam naa ne bir naa ne aj dinay kaw sara la ko yonente bi di xaar incha allah ndax baaxaayam ndax kat boobu gis nga xoolal lii mooy ceeb bu jën bu dokk lii fu mu nekk nii lii nag mën naa fay sama gaz gis nga fu mu nekk nii ceeb bu ma ko togg mu saf gis ngeen ko nii maa yéen a ngi koy gis ngeen ni mu tasee nii je pense que yéen a ngi koy gis léegi ceeb boo ko togg mu neex gis nga ko nii lii mooy togg ceeb bu jën bu neex gis nga ni mu dogee di gis nga ni mu dogee moo li ciy génn pour ne boo ko ñulugee ceebu jën bu saf sàpp ngay am donc moi je vous embrasse hein je vous dis à bientôt yéen ñi bëgg jàppale suñu association bi ren du goût pour que ñu jàppale xale yi dem am pour des enfants dem pourquoi pas dem si fi ñuy maye deret xam nga dem fépp fi nga xam ne ñun mën nañ ci jàpp parce que bëkk dem ba samedi dem nañ pépinière ba on s'est senti vraiment bien parce que ñu jàppale nit dafa neex xale yi ndaw yaakaaruñu woon fenn ñu jox leen ay cadeau ñu ñëw indi leen ay cadeau xam nga may leen meew wala ngeen dem directement pépinière ba wala ngeen boo leen bëggee tamit ñun li ñuy def parce que dañuy jàppale en deux taxawuñ ñi jàppale ñëpp
Sinon, ben voilà, la vie est belle, il faut la croquer. Il faut savoir dire alhamdulillah parce que nit bu xolé bopam amna lu moromam amul munu nga don mous forom bu ñu la sip nga na niew yalla def na la nga don nit ki mu gëna fonk en champion bala ngay judd néna dañ spermatozoïde dañ don xex pour que nga judd bo xasse ba judd da ngay don nitu valeur da ngay don sa bop don nitu valeur ajoutée gis nit yu bax yi li ñi def nga di leen copier don nitu kersa parce que bo wowe beut billahi lazim di nga xamné sa beut dina tour voilà donc je dis merci à tout le monde je vous love je vous dis à bientôt mardi prochain pour un autre plat beaucoup plus succulent bon dina len defal ay photo yu lèr de deng photo yu lèr yu lèr je vous dis je vous embrasse hein. Je vous dis à bientôt xam nga allez et puis bye.